asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh mbokki jullit mbokki taalibe ñu ngi leen nuyu di leen siyaare si liggéey bi nga xam ne Serigne Mountakha moo ko jox Serigne Amdi Modou Mbenda Fall muy liggéey Baye Fall yi jëmbatum garabu Touba yi ñu jàkkaarloog Serigne Fallou Dioum mi di ko laaj liggéey bi nu mu demee ak fu mu tàmbalee ak nan lañ mën a saytoo garab yi ba ak garab yi maanaam nu mu demee daal liggéey bi nu mu demee. jërëjëf sëñ Fallou maa ngi sant bu baax di gërëm waa Jàngat TV di leen ñaanal gudd fan ak wér ñoom ñi nga xam ne ñoo ñëw di couvrir liggéey bi nga xam ne liggéey bi Maam Serap Fall la boo xam ne Serigne Touba moo ko jox muy Serigne Mountakha Mbacké moo jël liggéey bi teg ko ci loxol ki fi nekkal Maam Serap Fall muy sëñ Amdi Fall Modou Mbenda moom nag am nay jëwriñ muy xalifab Cheikh Modou Sa Fall sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng moo ay doomam teg ko ci seeni loxo muy sëñ Fallou ak Cheikh Moussa Fall Mbar gis nga nii ñoo ngi ànd ak Serigne Djili Fall jëwriñu waar wi moo jiite waar wi liggéey bi nag ndigal la rek ndax ndigalul jëmbal garab ak ndigalul toji xeer ak ndigalul sëkk ak tabax ak kaay leen añ lépp ndigal lañ yemale ñun ndigal rek la ñuy déglu kaay leen nelaw ak lu sëñ bi wax loolu ànd nañ ci ak moom tey nag ay garab la ñu sëñ bi jox ndax dañoo digaloon lu jiitu loolu bien avant ñu garab yi nekkoon fii réglementé wu loon ku ne da ngaa xoolal sa garab jëmbat ko fu la neex ci digg mbedd mi te loolu àndul ak hygiène publique sëñ bi nag ne nañ ko dindil garab yooyu yëpp ndax boobu xamuñu woon lu mu ci jublu lim ci jublu woon nag digal nañu ko tey muy dindi garab yooyu remplacé ko yeneen defaat ci yeneen garab yoo xam ne meññeen day am meññeet yu am solo yoo xam ne mën ngaa toog ci kër yi bu meññeet yi ñoree nga sàkk ca meññeet ya barkeelu te kenn du la ko tere te kër ya dina féex te du yàq dara ci environnement bi te du yàq sab tabax du def dara ci loo xam day yàq dëkk bi loolu nag la sëñ bi bëggan gis nga ko nii woo na Baye Fall yi digal leen ko ci lañ nekk gis nga mbooloo maa ngi nii ñoo ngi ànd ak Serigne Djili Fall mu ne ci waar wi loolu daal mooy ndigal li ci la ñu nekk fi mu nekk nii kon ñoo ngi sant waa Njàngat TV bu baax di leen gërëm ci lii nga xam ne dara ëpp ko solo ci wane ko muy wane liggéey Cheikh Rafal bu muy liggéeyal Serigne Touba kenn wanewul lu ëpp doole loolu kon télé bi yal na jëm ci kanam te yokk lool ñoo ngi gërëm reporter bi Serigne Fallou Guèye Mourid Sadekh ñoo ngi sant bu baax di la gërëm jërëjëf Serigne Fallou